أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu dellu si yéen ci suñu bindu Laxdari yu tey mu nekk suñu bindu fukkeel ak juróom-ñaar ngeen ci ànd ak seen mbokk taalibe Cheikh Amar Niang di leen ñaan ngeen continuer di abonné ak di partager borom téere bi nag tey mu ñëw ne man shakka képp koo xam ne dafa sikk sàkk fii xadasin ci toj moom wóor na ko ne jàpp woon na waaye day sikk sàkk ndax njàpp mi toj na wala tojul luy àtteem mu ne wajaba alayhi war na ko alwuduu njàpp sikk sàkk soosu rek day toj njàpp kon dafay jàpp ci waat illaa an yakuna lu dul mu nekk nag mu was wisan koo xam ne dafay jax-jaxal mooy koo xamee ne nii mook sikk sàkk si ñëw dëkk bis bu nekk saa yu jàppoo dina ko dal wala saa yu bëgg a julli dina ko dal wala bis bi dina ko ci dal ay yoon kookee luy àtteem mu ne kookee fala shay alayhi dara waru ko loolu du yàq njàppam mu ne wajibu war na alayhi ci mukallaf bi xaslu zakari mu raxas zakara ba kullihi lépp maanaam mu raxas ko la ko commencé ci cat la ba ca cosaan la fa mu saxee war na koo raxas minal madi ci génnug madi yu bu fekkee ne madi yu dafa génn ci nit ki dafa war a raxas dakaraam yépp la ko tàmbalee ca cat la ba fa mu saxee loolu nag dafa bokk ci digle yi nga xamee ni ci diine ji mënuñ laa wax ne lii mooy illa ji lii moo tax parce que bu fekkoon luy tegu ci xel la place ba sobe sa génnee rek lay raxas waaye fii faw day raxas lépp ndax Seydina Ali ibn Abi Talib moom moo dencoon Fatima di doomu yenent yàlla sallallahu alayhi wa sallam looloo tax nag am na yoo xam ne daf ko rusoon laaj yenent yàlla sallallahu alayhi wa sallam mu wax Miqdaad ne ko demal laajal ma yenent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu fekkee waaye dafa jege soxnaam am lu génn ci moom lan moo ko ca war yenent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ne ko kenn ci yéen bu ko loolu dalee na daal di raxas dakaram bi yépp bu poree daal di ci jàpp mu ne walla yaxsilu du ajoo muy raxas nag allunsee ni ñaari way yàlla yi waaw ñaari way yore yooyu ci suuf yooyu du aajowoo ñu koy raxas ci génn madi yu boobaa zakara bi rek lay raxas waaye du raxas leneen wal madi yu nag moom la lay commencé waxal lan mooy madi yu mu ne huwal maa moom mooy ndox ma nga xamee ne ni alxaariju moom mooy génn inda shahwati ca bànneex ba asuura bu ndaw ba mu ne madiyu ndox la mu weex la moo xamee ne nii talul dafa sew waaye li koy génne bànneex bu ndaw la waaw moo tax lii daf ko leeral Miqdaad ne ko bu fekkee ne nit ki dafa jege soxnaam foofu bànneex bu mag mënu faa am bu ko defee kon foofu la fay génn madiyu la mu la ciy jox misaal ne bi tafakkurin ci xalaat xëy na dafa am lu muy xalaat ba am lu génn ci moom xalaat yooyu mënta génne lu dul madiyu aw nazarin wala dafa am lu muy xool ba am lu génnee ci moom xool kese mënta génne ci moom lu dul madiyu aw xayrihi wala leneen lu dul loolu loo xamee ne nii luy indi bànneex la ci nit ki waaye yëggul ci jotee mooy ashahwatul kubra bu boobaa loola la muy génnee ci nit ki mët yi dong la mën a doon bu defee mbokk yi fii lañ ñëw ak yéen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu